asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp Khalil BF ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi. tey ñu dikkoon ak yéen fii ci Touba Naba di sanc boo xam ne Serigne Ibrahima Mbacke Habsatu moo ko sancoon. taalibe yi nekk fii di fi amal liggéey bu am solo. ñu àndoon ak Serigne Abdou Khadir Mbacke seet si woon tool yi tey ni ngeen ko gisee nii sama wet ñu ngi ci toolu bene muy bene boo xam ne macha allah yaatu na lool. ak toolu dugub am na tool yi gerte ak maanaam daanaka lépp loo xam ne ñu ngi koy bay ci Bawol rek daanaka ñu ngi koy bay fii nii muy liggéey bu am solo. ñoo ngi taxaw ak Serigne Thierno Gadiaga di taalibe ci sëñ bi nekkee fii ci Touba Naba bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi doon saytu tool yi. xam naa sëñ Thierno nga dikkal ñu ci tool yi rek dañ ñoo leeralal programme beeg tool yi lépp nu mu tëdd rek incha allah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Khalil BF Serigne Ibrahima Gadiaga ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di nuyu bu baax a baax suñu xalifa Serigne Muntaxal Basir wàcc suñu kilifa di Serigne Cheikh Wala Mbacke jël nuyoo bi teg ko ci loxol suñu wasila Serigne Abdul Xaadar Mbacke. comme ni nga ko waxee rek tey ñi ngi fii nii ci gor bi lañ koy wax di lenn ci sañ ci Serigne Ibrahima Mbacke Touba Naba mu ñëw fii ci gor bi def ay tool. doomam Serigne Abdul Xaadar Mbacke ñëwoon fii di ko taxaw di fi liggéey ci ay tool comme ni ngeen ko waxee rek ci toolu bene fi mu ne ñu ngi ci bene bi nii. Serigne bi nag wax di yàlla am initiative am bépp mooy liggéey ak suuf si nga xam ne si ne moom la fi Serigne Ibrahima Mbacke bàyyi woon yitteem yëpp mooy fexe ba exploité ko liggéey ko di ci def liggéey bu am solo. tey nag fi la ñëw nii sañ ci tool bi nii liggéey fi ànd fi ak ay taalibeem ak ay soppeem ak ay xaritam. tey jii lii bene la kon comme ni nga ko laajee rek bene bi sax dem na ba sëriñ bi def luy tolloog 30 hectares fi mu ne nii fii ñu toog ñi fii xaymay 15 hectares lañ nekk nii waaye boo demee ba ci suñ ginnaaw ne am na beneen 15 hectares bu fi nekkaat et puis dugub ji ma nga neet moom it 15 hectares mat na ko moom it tamit ak mboq ak gerte bokk safurla ak xaal am na fi ak ñebbe waaye loolu mu ngi ci biir dëkk ba ca Touba Naba lañ koy wax. bi ñëwee ba fii nag dañ fee féetale bene bi ak dugub ji programme bi noonu la ko sëriñ bi xawale wax dëgg yàlla mu doon initiative bu am solo yitteem yëpp nag sëriñ Abdul Xaadar mooy liggéey doonal li fi sëriñ Ibrahima Mbacke bàyyi woon ku ne sëriñ Ibrahima Mbacke daa ku ne ko xam rek xam ko ci tool ak liggéey ak ñaq donc comme na mu ko daan defee xam naa ne loolu sax suñu mag ñi danañu ci gën a kii bu baax a baax ndax ñi ñu ci daan soññi ku ci mel ne sëriñ Abdul Xaadar Mbacke moom it di ko ñaanal bu baax a baax ndax it yoon woowu la tegaat tànkam comme ni ko Serigne Ibrahima Mbacke defe woon yoon woowu rek la jël loolu ñaan ndono gi mu fi bàyyi woon daal Serigne bi moom yéeneem xam naa mooy taxawalaat ko buñ demee ca dëkk ba nag gerte ga fa la féete moom ak lu mel ni xaalis ji woon na ko fa moom it ak gerte ak sëb ñebbe benn bi daal wax dëgg yàlla mi ngi nii tey Serigne bi ñëwoon fi tey ñu seet si woon ko tey Serigne Ibrahima Khalil BF. waaw jërëjëf Serigne Thierno ci tontu yu am solo yooyu. xam naa bëggoon nañoo xam ba tey nawet bi xam nga ni mu tëdd rek ñun day mel ne ñu ngi doon bàyyi xel ne am na jamono boo xam ne xawoon naa maral am diggante boo xam ne taw yi xawoon naa teekaaral ñu dem ba mu yàgg tamit ba nawet bi mbir yi commencé ñor ñu gis ne lu bari commencé taw yu bari commencé waat di tegaloo ñu bëggoon xam ndax taw yooyu am na benn impact boo xam ne xëy na bu positif wala bu négatif bu mu am ci tool yi looñ ci mën a leeralal. waaw te nawet bi nag li ma la ci mën a leeral mooy comme xam naa xaw na gàllankoor dugub yi nag ak gerte yi ndax boo xoolee ci jamono yi door a dugg ci nawet bi dañoo dem fi nga xam ne si ne gerte fi lay toll ci samp ak tóor foofu noonu nawet bi dafay taxawoon diir bu gàtt daal boo xam ne si ne dafa def jafe-jafe ci gerte yi même dugub yi moom it xam naa ne amoon na ay biñ ko jiyee noonu lu ko doon dagg daal avant ñu koy kii ñu koy bay ba xaw loolu xam naa bokk na ci li sànkoon dugub bi xam naa daal bene bi moom fi mu ne moom taw yu mujj yi comme ni nga ko waxee rek dina baax ci bene bi trop ndax bene moom xam nga duñ ko ji ci commencement bi dañuy dem bay toll ci ay deuxième mbay yooyu ki la ko sëriñ bi laburu de ji ko fi xam naa taw yu mujj yi moom avantage su bene bi lay gën a doon wax dëgg yàlla nag sant yàlla bu baax a baax nag ci nawet bi vraiment. mu mel ne tamit seetlu nañ ne tool yi nii xaw naa soreek dëkk bi lool. xëy na du ñàkk tamit mu jege borom jur yeeg yooyu ndax yéen a ngi nemm ko ay jafe-jafe yu ngeen di amal ci jur yi ñëw ci tool yi wala yu demee noonu. waaw comme niñ ko waxee rek xam nga sàmm moom ak baykat ñoo dëkk il faut léeg-léeg ñuy laale
waaye nag ñi ngi ciy ñëw des fois di rëcc di ñëw waaye loolu xam naa loolu day pexey sàmm ak baykat rek comme que suuf si dafay nekk ci ñu ciy dikk léeg-léeg des fois di sàmm léeg-léeg ñu fiy def ay rëcc-rëcc daal moom des fois moom ñi ngi def ay rëcc-rëcc waaye nag xëy na ñi ngi leen di taloore daal wax dëgg yàlla sàmm yi daal moom dinañ fi ñëw des fois daal moom tool même tool benn boo duggee fii sax da nga fiy fekk ay tànk des fois waaye nag dañ koy jàppe comme sàmm ak baykat rek ñi ngi leen di taloore daal wax dëgg yàlla buñ mënoon a wàññi yàq gi nag moo ciy gën moom waaw ndax fii sëñ bi mi ngi ko fi defee tool yi liggéeyukaay la wax dëgg yàlla buñ mënoon a moytandiku yàq gi dana ci gën lool ndax sëñ bi moom yitteem mooy bay fi daal bay jërëjëf sëñ Thierno ci tontu yi am solo yooyu xam naa ba tey bëggoon nañoo xam fi nawet bi toll ñi nga xam ne lu bëri ñor na bëggoon nañoo xam yan résultat la am maanaam lu ci gàncax ku ci nekk rek njurteef ba mu am moo xam nangu na nanguwul meññ na meññuwul wala lu ca mën a xew rek nga baaxee ñu ko incha allah. alhamdulilah waaw gàncax yi de moom fii ñu toll nii moom jamono yi di bëgg a récolter lañ nekk waaye nag jàpp naa ni dugub bi daal moo ci gën a am problème ak gerte yi comme gerte yi ni ma ko waxee au début bi rek bi muy samp jax problème mu meññi daal xam naa ne moom lañ am ngooñ daal moom xam naa ne moom yàlla mën naa dogal moom mu am fi moom ku ci bay gerte moom suñu borom suturaal la waaye meññi moom xam naa comme ni ma ko waxee au début ba rek jafe-jafe ndox bi mu amoon mooy handicapé nawet bi pour gerte yi moom duñ meññ fii moom dugub yi it comme ni ma ko waxoon xam naa taxaw gi moo ci jafe woon waaye li ci jot a taxaw it moom itamit suñ borom def na ci tawfeex wax dëgg yàlla ñor na waaye nawet bu nekk na ko suñ borom di doxale dafa mel ni tey ay picc ñoo fi xaw a gane si bañ xaw a teel a góob sax dëgg la dugub ji sax jamono ji biñ koy góob xam naa woogutoon waaye picc yi dañ leen doon njëkkantoon ndax li fi jotoon a rëcc ci néew picc yi dañ ko tàmbali woon di lekk ba ci gis nga bi nga ñëwee bi nga rombee loolu ñu sëf sax dugub ji ci jógee ci tool sëriñ bi picc yi wax dëgg yàlla laal nañ ko lool nga xam ne buñ nga xawoon a yéex a góob sax xëy na duñ fi fekk lu bari. jërëjëf Serigne Thierno ci laaj yu am solo tontu yu am solo yooyu ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi. yow tamit jërëjëf Serigne Ibrahima duñ man lenn lu dul di la sant di la gërëm ndax it wax dëgg yàlla boobu ba léegi luy kër Serigne bi rek di xew ci moo xam ci liggéey ak lépp yaa ngi koy topp di la ñaanal bu baax a baax li nga xam ne si ne mooy sa liggéey bi jëm ci kanam a kanam a kanam dañ koy rafetlu lépp teg nga ko ci yar discipline daal teg ko ci compétence wax dëgg yàlla li ngay jàllale lépp teg nga ko ci yar xam-xam compétence lépp vraiment duñ mën lu dul di la ñaanal ba tey duñu fàtte di sant ka gërëm ndax it buñ kër Serigne Abdou Khadre kat dañ ñun ñooy taalibe Serigne bi waaye mën nañ ni dañu nekk ci biir la xëy na ay soppe lañ am na ñu doon taalibe yi waaye dañuy xëy na mën naa ne mën nañ ne dañ fee taxawee ay taalibe mënuñ leen di ñàkk sant comme ni nga ko waxee woon ndax it gis nañ ni Serigne bi saa yu wootee ci tool bi di liggéeyal Serigne Touba rek ko ñor ndax it wax dëgg yàlla xam nga mën naa am jógal ñeneen comme niñ ko ñeneen yi defee liggéey feneen ak feneen waaye defu ko dafa xool ni yoon wi gën a gaaw ci Serigne bi daal mooy liggéeyal ko mu ñëw fii moom itamit ci tool yi way juróom bii nii ngir jaamu fi yàlla rawale fi boppam rawale waat ay taalibe ci biir taalibe yooyu nag dafa am ay soppe yu fi nekk yoo xam dañoo taxawee ay taalibe saa yu Serigne bi wootee ñoom itamit ñu leen di mën di ñàkk jaajëfal ndax bi set ñu teew si ci tool yi ku ci mel ni Taïf Mbàkke dañuy ñëw ba ci tool yi ku ci mel ni Bayla dañuy ñëw ba ci tool yi ku ci mel ni Daaru Bayla dañuy ñëw ba ci tool yi ak yeneen village yi ci wër dëkk bi yëpp ku ci mel ni diggi ñit dañuy ñëw ci tool yi wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñu ngi leen di rafetlu seen taxawaay ba ci Bayla ñun ñëpp di rafetlu di leen sant di leen gërëm macha allah di rafetlu seen taxawaay di leen ñaanal bu baax a baax seen cofeel ci sëriñ bi lépp nag xam naa Serigne Ibrahima Mbacke la rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ànd ak Serigne Thierno Gadiaga ba tey sëñ Thierno mu mel ne ci toolu maraîchage lañ nekk ñu bëggoon a xam fii yan variété ngeen fi bay. waaw Serigne Ibrahima Gadiaga waaw fii de tool maraîchage bi la bokk ci tool yi Serigne Abdou Khadre xam nga comme ni nga ko waxoon ci vidéo yi jàlloon dafay def tool yoo xam ne si ne ci nawet bi la koy liggéey ak yoo xam ne si ne da koo def maraîchage xam ne ci travaux bi lay dox day aajowoo ay rooseeg yooyu tey nag ñii ci biir Touba Naba jógee nañ biñ jógee ca Gorba ca tool Serigne Ibrahima fii mooy biir dëkk bi di Touba Naba fii nag Serigne bi dafee def ab ferme la fi yéeneem daal mooy mu doon ferme ëllëg moo tax fii nii ci biir ñi ngi ci def tamaate nii ak basante ak ay garab yi limon nga fi nekk ak yooyu mango moom daal lañ fi jot a produit fi mu ne nii ci jamono yi toll. waaw mu mel ne jamono bi tomate moo fi nekk gon ak basante ndax yeneen
variété yi dañu di bàyyi ba nawet bi jeex ngeen soog koo ji wala yii rek ngeen fi ji loolu tamit waaw nag même partie bee ne boo fa demee sax mooy xaal ji ma la doon wax moom lañ ko defoon ne dugaloon ci limon yi ak kii bi ak yenn mango yi moo nekk ne partie bii di tamaate ji léegi nag tamaate ji moom dañuy bëgg incha allahu rabbi mu continuer ba dugg ci biir noor bi waaye à part yeneen mbay yi ci des moom xam naa ne lu mel ne xaal ji yooyu ci nawet bi la doon dox même tamaate ji moom am nañu yéene continuer ko ci noor bi ak basante bi daal ak limon yi nga xam si dañoo ne ci biir ak mango yi daal xam naa ne moom dana laal ci noor bi bu baax a baax a baax. mu mel ne tamit gis nañ ne da mel ne système bi ngeen di irriguer tool yi mooy goutte à goutte bi ndax goutte à goutte bi rek ngeen di jëfandikoo wala day am ñoo xam ne ñoo fi nekk di ko arrosé ak it ndax ndox mi am ngeen ci jafe-jafe moo xam ci travaux bi wala fu ngeen di jëlee ndox mel ne gis naa fi ay bassin boobu loolu tamit bëggoon ci ay leeral daal ngeen ndox mi nan la tëdd. waaw fi mu ne nii ay goutte à goutte fi nekk moom la ñuy jëfandikoo tool bi sax maa fi nekk nii actuellement nii maa ko seere nii maa ciy liggéey waaye travaux baylaa bi daal ci lañ monté te it suñu sañoon daal moom xam naa ferme bi ëllëg li ci yéene ji moom ci sëriñ mooy dem ba am fi lu mel ni sëtëdoo ndax moo gën sax nag ndax mbayum noor it dafa laaj ndox te it dañ ko branché la ci sëtëdoo bi te it unité yi dafa seer lool xam nga loo bay daanaka da ngay delluwaat defaat ko ci forage bi loolu xam nga ne du ngëneel waaw kii nga gis ni goutte à goutte yi nga fi gis nii ak bassin yi ci dañ koy alimenté muy dox ci forage su baylaa bi fi ni dañuy fay ay unités yu seer a seer wax dëgg yàlla waaw moo fi nekk de ndax mbayum noor moom buñ ko waxee moom day laajum ndoxit nag jamono yi nga xam ne si ne taw bi sax doon na kii moom li ci jotat maag tamaate ji fan yee da ngay man di fay robinet yi ndoxum taw mi di ñëw di la arrosé mais bu jamono yi ñu toll nga xam ne ndox mi dafa taxaw moom dañuy gën di continuer di roose ci ndoxum travaux bi tey mu doon lu seer a seer wax dëgg yàlla am seer na moom boo bëggee boole sa ferey goutte à goutte yeeg yi yëpp ak bassin yeeg yooyu noonu ba noppi xëccaat ci forage bi daal moom doonul ngëneel moom waaw. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu ba tey bëggoon nañu xam ndax yan jafe-jafe ngeen ci am moo xam ci wàllum ay produits wala ay insectes yoo xam ne ñu ngi laal tool yi ak it ndax production bu ñoree da ngeen am jafe-jafe ngir jaay ko wala lu demee noonu daal nan ngeen def ba jaay seen production ak yan jafe-jafe ngeen di rencontré ci liggéey bi. waaw liggéey bi nag moom doonul lu yomb ndax it boo xoolee fi mu ne jafe moo tax ñu ko bëgg sax bari nañ waaye dafa bari ay risque wax dëgg yàlla nag waaye nag lu mu bari ay risque il faut nga jéem a def effort pour nga démarrer tuuti jafe-jafe yi nag moom foo ko takk weesu na ko ndax parce que tool bi moom loo ci liggéey rek mën nga ne ci biir nga koy delloowaat boo demee ci wàllum ruur mi bari na lool te fi mu ne nii produire bi da nga koy produire lu baree bari ci tool yi loo xam ne da nga koy jël di ko liggéeyaat mu génnaat ci tool bi du duggaat ci produit yooyu noonu yëpp ay jafe-jafe la et puis ndox mi daal man moom bokk na ci li nga xam ne si ne moom a gën a doon sama jafe-jafe fi mu ne nii actuellement ñu toll nii et puis boo récolté des fois da ngay gis ñoo xam ne si ne ay yeneen tool yu nekk ci penk bi ay boori Sadio jëm noonu côté boobu penk boobu di génne ay tamaate des fois bu ñëwee nga wanteer sa mbay boo ko wanteereet wax dëgg yàlla tey fay ci sëtadoo bi loolu ay problème la ci ñun daal vraiment bu ñu sañoon daal danañ bokk ci ñi nga xam si ne ñooy doxal mbay mi ci Sénégal tey loolu mooy yittee sëriñ bi ci la dox jëm buñ ci gisoon képp koo xam ne si ne war nañ ci mën a ànd ak moom it ci liggéey bi mu jëm kanam it danañ ànd ak moom ndax it moom lañ bëgg te mooy li nga xam ne si ne mooy jëmal Sénégal kanam vraiment jafe-jafe yi daal moom li ci gën di jafe-jafe mooy foofu noonu la am na ci ñoo xam ne dañuy yor ay ferme yoo xam ne si ne dañ xëy na lu mel ni état moo ko liggéey buñ ñëwee ñoom xëy na pertement boobu dañu am forage ci biir ak yooyu lu ñu jaayee baax na waaye ñun buñ ñëwee nag daal di branché ci sëtadoo baylaa bi ba pare buñ ko branché dajeeg ñooñu ci marché bi bu boobaa day doon suñu problème te bu ñu dencee li ñu récolté nii mën naa yàqu duñu am fenn foo xam ne si ne war nañ ko fa mën a garder loolu daal ay problème la yoo xam ne si ne mi ngi ci biir liggéey bi bari na lool nag. waaw ba tey lu mel ne suuf ndax am ngeen suuf soo xam ne doy na ngir li ngeen bëgg a def ngeen mën ko ciy def ak ndax suuf si baax na baaxaayu mën a def jiwu yi mën koo ñoral day mel ne suuf soo fi gis nii taxu ko am doole ndax yéen nga am engrais wala produit yoo xam ne moo koy gën a may doole. waaw suuf si nag moom wax dëgg yàlla am na fi ba mu doy sëkk moom am na fi ba mu doy sëkk waaye nag jumtukaay yi moo fi manqué lool jumtukaay moom moo fi problème te suuf si nag wax dëgg yàlla dëgg la sax moom des na ni mu war a dese moom
waaye ba tey loolu dañuy jël lu mel ne ay urée nii mooy alaam ak yooyu noonu di ko jëndaat di ko def ci biir ay engrais gis nga même bii nii bi ma ko engrais yàggul doom bi ngay gis nii barki démb laa jënd engrais def ci moom tamit ndax boo ko defut it xëy na li nga ci bëgg ci ay ngañaay dëgg-dëgg doo ko am waaw moo tax fii ne nii engrais baa ngi nii séyegut barki démb laa koy def fan yéene alam naa ko bi mu amee 15 jours ci laa ko engrais waat loolu noonu it jafe-jafe suuf la waaye suuf si moom wax dëgg yàlla am na fi ba doy sëkk lii fi nekk moom bu ñu amoon leen loo xam ne si ne mën nañoo jàppale moom ci mbay bi jàpp naa ne moom ay millions mën nañ ko fee récolter moom ndax espace bi doy na fi sëkk moom problème mu jumtukaay bi kay xam naa moom laa wax waaye espace bi moom doy na fi sëkk macha allah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi lii mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon tey jëlee ko fii ci Touba Naba xam naa ñu leen di jox dig daje fii fan yu néew ci beneen bërëb ci ak beneen reportage jërë ngeen jëf.